bismillah mais la xew ca Casamance kay lan la réew mi quotidien ne ay jàppal bàyyi yu dox ci diggante armée ba day ak waa MFDC di kuréelu fupp yi nekk foofee waaw ñeenti ci ay soldat dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te gis nga combat yi nga xam ne nag ñoo doon am ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier waaw ñetti ca ñoom day ñoo dee woon juróom-ñeenti soldat yoo xam ne dañ na may réer critique yéene kaa ne coowal ba faa bayot ga waaw procureur yi Ziguinchor day indi na ci ay gindi de wax na la xew nag ca mbir ma am na ko ca dee am na ñuñ bàyyi am na ñu nekk ci kaso bi ba léegi ni lee yéene kaa gi ne waaye coowal góor jigéen yi lée ku ko bi def dañ laa war a atte ni koy rey nit waaw dama ne la mbir mi dafa mel ni politique dafa làqatu ca suuf de waaw l'observateur ne criminalisation homosexualité googe wàllum góor jigéen ga Moustapha Niasse day débat bi ci wàllum góor jigéen yi waaw na nooy la ca woote de waaw parce que lettre bi nga xam ne moom le président assemblée nationale boobee daal di jébal nag député yi nga xam ne ñoo war a yenu kon proposition de loi baax mbir mi dafa am ay lëndëm yu ci am de ay les waxul maa la ko waaye nag boo sàgganee day conseil constitutionnel gële la leen gaa yi jëme exclusive yéene kaa ne gis nga coowal góor jigéen yooyu Sénégal waaw Macky day taxawaayu antibadacier la taxaw de waaw ànd sàmm ci koy day fa ñu génn baax na de waaw waaye njiitu réew mi président Macky Sall day fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la nee na wàllum góor jigéen ci réew mi la ci àddina du fi am président dal na ci kaw ñi nga xam ne nag manigance ak a jaxase ca jamono jooje libération yéene kaay nee na waaye yow Thiendella Ndiaye mi la daal dinay porter plainte nguur gi waaw parce que nag moom la ñu tuumaal ne moo rayoon étudiant bi la di Balla Gaye allahu akbar tëjoon nañ Thiendella Ndiaye daal di koy génne waat auxiliaire de police la nee na lañ ko dunduloo moo dul yoon ba tax na nguur gi ci boppam koor war nañ ko ndàmpee téeméeri million laa la wax allahu akbar parce que nguur gi dañ ko utiliser te bi coow li am dama ne la moom génnul woon sax auto police bi l'observateur ne Macky Sall day ci daw gu mité la ne de majorité politique Macky Sall kay fi mu nekk nii mi ngi waaxu laa la wax parce que élection député yi lay waajal ay manœuvre yu doy waar ci la nekk de évidence yéene kaay ne élection locale 2022 yi la Macky Sall nag neexul ba neexul de waaye biir réew mi moom waxuñu ay Dakar ak yooyu de mais biir réew mi Macky Sall lay seef waaw grand place ne boo bëggee dégg kay Macky Sall nag ba léegi ni la mooy majoritaire de parce que Sénégal 2035 bu Mame Mbaye Niang ministre waaw ak liste parallèle yi la xanaa xamoo leen ne ñooñu ñëw ay Macky lañ jàppale nañ ko de termine yéene kaay ne waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ci wàllu njàngame ak njàngale mi la waaw Bougane Gueye Dany day bind na lettre président ne ko monsieur le président say doomay wax ak yow vos enfants vous parlent monsieur le président last njabootam ngaa ngay reyante ca Grand Dakar gëlé mar day taali parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tëj nag Jean Baptiste Diouf ca àndam évidence yéene kaay ne waaw parce que dañ leen tuumal ne ndamal Benno Bokk Yaakaar ca Grand Dakar googe ñoom bokkuñ ca moo tax ña ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tontu nag Jean Baptiste Diouf bam neex termine yéene kaay ne président Ousmane Sonko day Yewwi Askan Wi Pastef waaw ginnaaw nag ba mu dóoree waa APR ca douane Ziguinchor ba ñëwulee Njaay ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Doudou Ka day daal dinañuy yekk lu mel ni xamee ba nu Samb yéene kaa gi ne ca douane Kaolack gële waaw Abdoulaye Mountakha Niasse ci ñàkk bi nga xam ni kon Benno Bokk Yaakaar ak Ndiaye Rahma ñàkk nañ ko Kaolack gële élection yi waaw Abdoulaye Mountakha Niasse day nee na téeméer boo jël juróom-ñeent fukk di 90% responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ ne gars yi nañ leen xeex Ndiaye Rahma ay vote sanction Direct News ne ca Parcelles Assainies gële waaye Moussa Sy est-ce que politiquement tam waa ji jeexalul te xoolal li Macky Sall doon wax rek naan Dakar Ndiaye Jël Diop APR gagné na ko parce que nag napp naa jën wu rëy bu tudd Moussa Sy waaye kaddu Macky Sall yooyee dafa mel ni day daa waroo ak réalité bi de parce que jën wu rëy wa 14000 voix la amoon 2014 15000 voix 2017 8000 voix 2022 allahu akbar le témoin yéene kaa ne élection locale yi day wallu Sénégal boo Abdoulaye Wade waaw daal dinay indi nag ay jënd ci résultat yi ba nuppi xam ne ñoom ñoo gagné diwaanu Pikine gële day sax ñoom docteur Cheikh Dieng dañuy manifester le quotidien yéene kaa ne booloo opposition bi dem ci élection locale ya waaw wallu bu Abdoulaye Wade day lii la ñu bëggee imposer Macky Sall cohabitation les voix yéene kaa ne waa kër Abdoulaye Wade yi ginnaaw ba ñu daanoo ci élection locale yi lé ña ngay wax waxet de source ané waa wallu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi tàllal loxo nag opposition bi lé waaw mbir mi day la muy nuróol mooy wallu leen ma yéene kaa gi ne waa grand parti day waaw ñetti commune gagné nañ ko ci ñaar fukk ak juróom-ñaari candidat yi ñu investiro ci Yewwi Askan Wi ñoom loolu neexu leen de waa grand parti yooyee jàpp nañ ne ndam li nga xam ne nag moom lañ am ni lé kenn amu ko ci biir Yewwi Askan Wi laa la wax waaw parce que ndamal Ahmed Aïdara gële ca Guédiawaye namu Alaaji Malick Gakou la le témoin yéene kaa ne njiital institution yi day Moustapha Niasse Idrissa Seck Aminata Mbengue Ndiaye waaw niñ leen def si seeni gox ñaaw na laas nitu daara yi day wane nañu seen bopp de maa la wax lii xoolal ma Serigne boobu résultat yi mu def di la Serigne Cheikh Abdou Mbacké na te du ci politique bi dong de demal ci ëttu presse bi Cheikh Bara Ndiaye Walfadjri Serigne Mbacké Sylla Sud FM Oustaz Alioune Sall Sud FM waaye Cheikh Abdou Rafahi Mbacké te politique bi tamit Cheikh Bara Dolly Cheikh Khoureyssi Niass Imam Makhtar Kanté yéeni kaa gi ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Sidi Lamine Niass Serigne Mansour Sy Djamil waaye ñee wane yoon wi waaye Sud Quotidien syndicat d'enseignants jàngalekat yi nga xam ne kon grève yaa ngi mel ni tulleeg male waaw
école bi fi mu nekk ni la yëngu na parce que G20 CUSEMS SAEMS ak ña ñu àndal day ñu ngi ci yëngu-yëngal di syndicaliste yi daal la ñuy wax nguur gi la mooy la ñu signé woon ci 2014 dugo gay nañu wàccoog moom réew mi ko duñee ne Mali Bamako waaw ambassadeur de France ba day Mali yay dàq nañ ko ca biti laa la wax maa la ko wax ci yàlla loolu de ak lu mu doy waar kii ñu yor moom na xam ne troisième mandat moom dañ ko fiy tere soo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi xanaa rek di rectifier sànq ci commentaire yi ñoo ngi wax ne kon foofee sa Taïba Ndiaye mu mel ni kon Alelo dafa ñàkk élection yi kii ñuy wax nag Assane Ndiaye moo gagné élection yi waaye terewul Alelo dafa dugal recours moom mi ngi demee woon si liste buntu bi di ci profiter également di fàttali ba tey di jàll suñu grand Al journaliste la ba noppi animateur foofee sa iTélé Yacine kaay taxaw jaru nga naan maan tëjal Yacine kay taxaw il faut nga dugal trafic news mi ngi ci circulation bi aussi